waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf wax ki wax ne dafay laaj ni nit ki nga dafa leel mooy boppam da caa bopp diggante boo xam ne war naa mën a am kawar te amut kawar mu def ci ay traitement ay produit bu am kawar ndax day aram bi doo aram loolu ci faju la loolu ci buntu faju lay bokk. buntu faju la fi am kawar lañ lay tere nga cay yokk kawar waaye nit ko jëfandikoo sax produit boo xam ne bu ko diwee ci bopp bi kawar day tax kawar mu sëq sax loolu dagan na dara néew ci waxuma laa kon mooy fu war a am kawar te amut kawar mu diw fa lu tax mu am kawar loolu insha allahu taala dara néew ci wala